am doole rasoul bio ginnaw bi len yembalon dole gor mo jeli nak nar gor indi tek nar gor moy sen produit katane 100% bi mo ñalé ak cette plante naturelle ci bir kër gi bu amati ben ñakare nar gor moy ce partenaire bi gëna woor da ngay mën da ngay yag efficacité 100% am endurance am appétit ci kaw lalbi da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si surtout nar gor bi ce partenaire bi lay jox confiance sa su nek gor day am doole wa ñu ne diw mo gañu jamagal la dekk kon suñu fierté suñu papa suñu nijaay yaga béré nek ci bir jamagal musuñu am yenn dayor ci lamb waxuma la tay ñu dem bay béré titre roi de zaren café wumako café wumako foyé wumako dipogé suñu ki nga xamantene moy suñu promoteur bi mansour ba mang koy nuyu diga félicité di nuyu eric faour waaw ñom ñep ma lañ di nuyu di nuyu ganami tew fi ñep ma lañ di nuyu machallah ñep ma lay di nuyu ku fi tew rek ma lay nuyu dila jox sa wacc way machallah di wax né waw ñi fi nek muy samay supporter dafa am ben baramu tuma buñ len mësa jiñ jogal wax ko dégg wa muy da ngeen violent té lolu amul ñu lay bay fa lañ légui nak combat bi waw mourlo mourlo mo gëna yaru ci aduna mo gëna bax mo gëna dal wa légui nak kon combat bi xana wa parcel dina ñew ndank wa jaama gën ñew ndank lolu lañ bëgg légui ñu xol ni dañuy combine wala combine ñu combine wa du dafa am ñuko wax combat bi day am khèkh day am bëré inshallah lo fofu la mëna yemagum combine mom lolu waxu saboté kan la rek lolu sax jarul détail lolu sax jarul tontu ay combine ak yoyu jarul tontu jiri jili jambar news jégasil nga ñew ak mbeuri ci li nga xamantene mom moy combat bi jeureujeuf lamine mbokki ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tour ak sa sante di am contenté ak mbekté bu baaxa baax dajé ak yeen ci milieu bi nga xamantani bërepp bi dégg na 10 ans mu ngi ni joxuñu ko lamb tay buñu ko jëlé jox ko Modou le roi des arènes ak site mi nga xamantani tarkinda bi la dafa jar ñu jaajeufal leen féliciter leen mais féliciter supporter Siteu féliciter ki nga xamantani moy supporter Modou le di ñaan yalla ni ngeen xamanteni nonu ngeen duggsé ngeen gennaté nonu ci jamm ak salam di féliciter bu baaxa baaxa baax le PDG Mansour Ba yakarna buñ né jambar production biñu juddé yagout bi moy sen 6ème édition sen 7ème édition ñu fassiyéné teug combat bi nga xamanteni moy combat royal bi dox ci digënté Modou le ak Siteu kon Mansour ñu ngi lay féliciter bu baaxa baax di la ñaanal yalla suñu borom defal la jamm defal la sutura ba mbébét bi nga xamanteni am nga ko Siteu nak luñuy wax garab ci kaw lay fekkante mbeur la bu def ay preuve am limay wax ku beure ben VIP yegg nga cercle des VIP te beure nak lac de guerre tay suma mo luma won xol wal de ko ki duma beure mom ne dafa yegg si motax ma jël avance pour beure mom legui nak amul problème dañu ñaan rek yalla may ñu bis bo inshallah nawon fawon rek ha nawon fawon moy lan neena samp jaaga xex ndengay yaram bi xamul mu ko waxe wa lolou mom kuma ci wo moy wo nar ci guxum sow ndengay yaram kuma xam xam ni sama yef du yomb na non mom sama yef du yomb suma ñe lamu je damay xex damay beure way lolou leer na Siteu kon li nga bëggon sa way dana lako defal wona nar bi ci guxum sowam waw waw soko woyé diñ ko nan moy ko woyé neena diñ ko nan no modou won duma nané non sa sow de sow bu la ma ko nan xana may nexal comme ya wo nar ci guxum sow di nga nan yow tabit ya degol luma la wax man dar neena la duma nan dara man dama né xam nga dafa am luma wax lu am solo waaw modou bi dafa am luma am ci ndagaru jaay ak liko weur man ma am luma am ci ndagaru jaay ak liko weur jakar lo len ak ma yaga wax ci mom lu rafet ba tay yalla bolé ñu xeyna sama yar ak sama tégin mo tax mu may ma sens mais man sama yoon xalaatuma won sa mom lay beurel wax deug fa yalla mais dina la xamal ben affaire waaw ki han manam mat bu mu mat ak yene bu mu am ba ne day beurek man may ma sens kum numa maye sens yenen bo yeb way may nga sens jambar deug te nak wax deug fa yalla daño ne lamb lamb daño ne lamb buñ ko jaayul buñ ko jaayul du jar
mais lamb ji dafa jar xam nga kan la jar ba mu taxawé ken gisuma ken téguma nit ñi nan compil la bobu la jar dama noppalé ko dem entraîner ji té tambalé guma damay démal teju wal ku mom num ko paré pour défé mais limay wax moy dafa am luma la waxone té xamna né bayiwo ci xel dama la né paquet d'un biscuit ben doko yey yeguma 22 dé yeguma 22 dé na lèr parce que dafa may baye val yu may bégué mom dafa am ñukoy bégué fu né mo xam jaamagal mo xam fu mëna doon mais dama la né 12 la yam 12 bo yey ben paquet d'un biscuit la ilaha illa allah modou lolu muy wax waxu mbeur la mbeur bu nek jar na fi am lu wax mais lima waxone comment passer lay waxat duma ñeexu ñebbe kenn podium yombuna tok fi di wax mais bu arbitre tege geewu lu dal lu way waxone na ca delu man wax ju bari mo ne mako oh supporter xol oh du xolal du yé nak xol du yé nak ñom deglu len gaay ñu deglu ñu deglu ñu deglu combat bi du supporter ak supporter mbeur ak mbeur la waaw exemple wax comme diko souté waxé sank lepp nañ ko def ci fair play bis bi mois de novembre la te man ak cité la ci geew gi ko ray supporter di yé ku dem man nga supporter sa mbeur yam ci mais bis bi man ak mom la inshallah pour mois de novembre non nga ko moy ñeu ba paré mom mom mi eufal la dañ ko soxla fi mom ma non dina ñeu dina ñeu parce que dafa am ay cadeau yu nga wara wax boy modou wax len xol wax len rek modou dama bëgg nga bay yi bu ngeen di ñibi novembre ay joy ngeen di ñibé eh gaay ñu tok modou ma sha Allah lolu amna solo dinañ ci ñëwaat légui togal lolu baxna nga ko blendé nga ko blendé na dugg ci nga ko blendé tok len gaay c'est togal modou togal modou kay tok ana nga ko blendé nga ko blendé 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 Thank you.
Rasoul Bio ginnaw bimu len yembalon dole gor mo jeli nak nar gor indi tek nar gor moy sen produit katane 100% binu mo ñalé ak cette plante naturelle ci bir kër gi bu amati ben ñakare nar gor moy ce partenaire bi gëna woor da ngay mën da ngay yag efficacité 100% am endurance am appétit ci kaw lalbi da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si sutura nar gor bi ce partenaire bi lay jox confiance sa su nek gor day am dole.